tàllal yow ñi seetaan kàddu xale yi la tàppeel yow ñi seetaan. sama xarit démb de woo naa la ba sonn jotuma la man de maa dem kër ñoom laay fekk mu kuupalee gelam waaye laay maa ko bàyyi nànk waaye léegi xaritam bi papis laay génnal wan ka nan laak naka la fii toj. foofu tojul dara yow nag ma bëgg fàtte si marché pay bi te loolu du yoon emprunté boo gis bëgg na nekk chauffeur ba may ñëw si yow xaritoog yow taxu moon jóg mais ba ma ñëwee nga ni daa am sa mag bu gaañu te man dama nuroog moom moo tax ma ni sama xel bi jaxase ko man la dama bëgg nga nekk sama xarit mais booba léegi boo seetloo far boo ma présenté naa yàq sa xel ni la kii baaxul si yow wala dara pour nga bàyyi ko man booba léegi awma gel parce que maa ngi xaar ouverture am si yow mu mën a dugg. sama xarit man de xaw ma woon ni sax yaa ngi may xoolee bët bu mel ni waaye sama diggante maa ak yow ni mu mel rek neex na bu si dugal dara di ko yàq. te yow man xol bi nga yor man daf maa jaaxal parce que man jigéen ñi bu ñu mësaan a bàyyanteeg seen copains yi duñu dem tëdd seen néeg sangu di xool ay photo tëdd une semaine yoo xam ne mooy loolu ñuy souffrir yow ba doon def loolu mën naa ñëw en tant que sa xarit di la miinal sama bopp di la defal ba mën a dugal sama bopp sa am place mais yow comme entraîneur ngay génne kenn rek dugal kenn man nag nga fàtte ma si baam bi rek man ma sonn si loolu saa yow ma tàggoon ni nga dem soirée ak sa benn far guddi googu ma ne la bët set boo xëy naa dem sorti tant que gisaatuma la si koñ bi du ma am jàmm wax dëgg yàlla nag man dégg naa sa xarit ba sonn waaw saa yow am problème soo ma waxee ma xelal la saa yow amee soxla boo ko mënul dox ma doxal la mais nag dama souffrir ba sonn. TikTok kàddu xale yi la YouTube kàddu xale yi la Instagram kàddu xale yi la page Facebook kàddu xale yi